baayam ni fi jom wala magam wala rakam wala rakki baayam taxaw ni mayewuñ yow nga ne mën ngaa maye war nañ koo xoolaat de loolu xam nga war nañ koo xoolaat kilifteef ci wàllu jigéen rek nga wax mais bëgg naa nga dugg ci wàllu góor tamit góor amul kilifa ci sëy jël waay imam góor amul kilifa ci sëy bu ñuy wax wàllu ci sëy jigéen a tax ñuy wax jigéen daal mooy moom moo sañ ta maye boppam jigéen ni moroomam sañu koo maye laa tuzawwijul mar'atul mar'a wala mar'atu nafsaha wala yonent bi jigéen du maye jigéen du maye boppam te it sañul ku mu gis rek mu maye ko déedéet loolu dinañ ci ñëw sañul ku mu gis rek ni ko maye ma mu maye ko déedéet sañul loolu incha allah kon dana leer sañul mais góor moom waaw góor moom góor bu ko neexee mu dem ñaanali boppam bu ko neexee mu yabal mu taamu ñaanal bu ko neexee mu yabal Omar ku ko neex na ko yabal loolu moo tax sonn ci kon naa takk jabar te baayam du ko yëg du fa teew du ci d'accord nijaayam nii keneen ak keneen yoonu nekku ci góor waaw moom su ma sëree rek moo nekk kilifa bu ko neexee mu may man takk te yaay baayam du yëg yaayam du yëg nijaayam du yëg kenn du teew bu ko neexee mooy kilifa ak boppam mën na dem maanaam toog ci jàkka ji ñaan may ko waaw du yónni baayam du yónni nijaayam du yónni kenn demal boppam joojoo baax na rafet na ci sunu aada ak yooyu rek léegi lan moo tax mu pare ni nag wa sadaqin ak can waaw wali yu sax di pare guñ ci waaw kilifa ba léegi waaw parce que wali yu moom dafa am ay charte moom kilifa gi faaw dafa war a nekk jullit yuy daje ñu door a nangu kilifteef gi wali bi dafa war a nekk jullit benn al islam dafa war a nekk gor dafa war a nekk góor dafa war a nekk aqil ku am xel waaw ku am xel nag da nga ciy dégg mooy ku majeur kon xale mënul maye xale du maye sëy waaw da nga ciy déggee jullit nañ taxaw ci jullit ba pare waaw ci jullit googu da nga ciy déggee jullit mooy kon mooy liy xew suñu jamono ji nit dem Italie gis fa tubaab bëgg ko dem ñu may ko ci église pare mu war a ni imaam sama may nañ ma waaye dama nga mayal ma ci lislaam imaam sa yëgër yi jënd guram ànd ak gaa yi daje ca jàkka ja wala feeñ woote naan day maye da ngay sax kilifa ku ko def ci réew mi maye ci lislaam maye ku ab kitaab ya nit takk ko ba pare nga dem di ko may yow nga imaam nga dem ñu woola nga naan da ngay maye kon ku nekkul ci diine lislaam tey Miftaax su ko bëggoon waa diine jooju ñoo koy may ko war a may ñooy kilifaam maanaam jullit mënul nekk kilifa ku dul ab jullit ci sëy waaw yàlla mi la daganal ñu nga takk kooku moo daganal ñooña may la ko waaw ca nañuy maye ñoom dañ leen koy maye église ba ak sa yoon nekku ci moo daganal ñu may la ko te imaam loolu gi yéeme na de waaw mais fii ngay gis imaam bu gàddu daraam dem naan diw laay maye naan mu ñu maye fee moom mu ñëw maye waat lu gën a garaam ay sax xam nga ne maanaam tey su ma amoon sama doom man moom mu nekk chrétien man ma nekk jullit du ma kilifa am ci sëy mënu ma ko maye man baayam doom ji moom chrétien la yow nekk nga jullit yow baayam man mënu ma koo maye waaw amuñu alaaka léegi soxna soos léegi bu ñu ko bëggee kan moo koy maye ci diine jëm bokk na de ci ñooñ diine jooju ñoo koy maye mais baay bi ko jur te di jullit moom muy chrétien baay bi mënu koo maye contraire bet moom su dee mooy jullit baay bi di chrétien yi baay bi du ko maye moom day wuti kilifa day ñëw imaam maye ko wala bu dee xaakim am na fi xaakim bi maye ko imaam li ngay wax ni garaaw na de maanaam bu ndaw si tey bu fekkoon ndaw si moo nekk jullit baay bi di chrétien baay bi mënu koo maye mënul nekk kilifa am ci sëy bi ndaw si day ñëw ci imaam wala xaakim bi mu wax ko mu maye ko ndaw si day wuti kilifa ci diine waaw mais kilifa gee tamit sañul joxe ndigal de moom déedéet amul alaaxa amul kilifteef kooku bu dee woon sax du ko doon kooku amuñu alaaxa wax nga dëgg amu ci kilifteef amu ci cër ci yow kon dafay nekk jullit waaw beneen bi ci des mu ne nga ni jaam day nekk gor loolu gor mooy ba jaam lay jaamatu waaw parce que jaam bi dañ koo moom kon jaam du may buñ la moomee yaag li nga bokk yëpp dañ laa moom dañ leen a boole moom wax nga dëgg jaam ginaar ak nenam yëpp borom ginaar yi boole moom jaam moom dañ ko moom mënul moom ndax dañ koo moom kon sang bi mooy maye wala mu joxe ndigal waaw beneen bi ci des nga ni nay góor kon jigéen du maye jigéen du fas sëy waaw jigéen du maye ab sëy jigéen du maye ab sëy mooy du nekk kilifa ci ab sëy ci wàllu maye wala ci wàllu nangu non nangu jigéen dina ko def jigéen mën naa ñaan waaye maam lan moo tax jigéen duñ dem jàkkee di ñaan kon bu la nee nga yebal sa yaay mu dem ñaanal la man ma war a takk soxna yebal sa yaay ñaanal yebal sama yaay ni ko demal ñaan wala sa aawa sax bu ko nangoo imaam taxawal foofu waaye wala sa aawa mu dem xam sa aawa man ma am aawa war a takki ñaareel ni sama aawa dama bëgg nga dem ñaanal ma ñaareel waaw may nañ la diw man mu ne nangu naa may nañ ko sama aawa mën na dem ci jàkka ji toog gaa yi xutba moom mu ñaan moom jub nangu waaw
waaw loolu dina neex de. day neex kay. waaw gars nañu def loolu tamit. jigéen li mu mënul mooy maye. mooy maye du maye. mais mën na nangu. mën na ñaan waaye moom mënul amul kilifteefu maye. tey sa réew ñu naan waaw ku sëy ba tas mën naa maye boppam. jigéen musul mën a maye boppam. mën naa wuti ko kilifa. kilifteef waaye du maye boppam. waaw mën naa wuti kilifa. te loolu nag bari na ci réew mi doom da ngay dégg ñaan non ko dem na ba dikk. déedéet mënul maye mën naa wut kilifa mën naa ñëw ni Miftah man kat doy nga ma ci diine nangam naam te wut n'importe qui tamit. te xool benn Samba Sow ngay rek neexal ko jox ko 100 000 mu ñoom déedéet. sart yi day daje. kon jigéen bañ naan ku dul baayam. mënu koo maye. waaw mooy day fekk ku demagul. ku dem mu nekk xale. demagul koo xam ne jànq la. duggagul néegu sëy waaye ku dem néegu sëy ba ñëw moom. waaw bu ko neexee mën na ut kilifa. waaw koo xam ne sart yi daje na ci moom. mu maye ko. imaam nañ jàll. waaye moom mënul maye boppam. imaam yaatu na. ci yaatal lañ. waaw ci yaatu bi yaatu na lool léegi daf ni was sadaaxin ak can. waaw sadaaxin ak can. kon sëy mënta ñàkk can. mënta ñàkk can. kon benn ponk bële. ba ñu jógee mooy wàll yi. moom mënul ñàkk pour pas-pas bi wér. waaw bu wàll yu amul pas-pas bi du wér. waaw ñaareel bi nga xam mënta ñàkk mooy can. mooy can. can moom lu nuy leb la. wala can moom day ñëw. wala can day ciy dawal. waaw loolu lépp ndax can nangu na ko. can mii sax. bu ma neexoon dama naan la dañ koy tëb donte waaye comme waa ji nii lay jàngale. waaw nañ topp ni mu ko jàngale. waaw nañ dem waaw. waaye can mii sax. moom saatu si xal duxul la. waaw can mii saatu si xal duxul la. waaw maanaam faaw ñu tudd can gi pour nga mën a buñ la mayee ndaw si. pour ngeen mën a jaxasoo faaw ñu tudd can gi. tudd gi ci bisu pas-pas bi. waaw nañ ko tudd rek ñu tudd can gi. ndaw si kat cane nañ ko 10 junni. ndaw si kat cane naa ko xarmee. ndaw si kat oto bi laa ko cane. ndaw si kat seenu or bi laa ko cane. ñu tudd can gi. tudd ko teew na wala teew tudd nañ can gi ñu xam ne diwli can rek buñ koy may sax dañ koy tudd ñu xam ko. ñëpp dégg ko léegi nag. da nga cay avance. da nga koo leb. lépp tudd gi rek mooy tax moom nga mën a seq ndaw si. même bu fekkee joxee goo dara sax. même joxee goo dara nañ ko tudd. waaw. da ngay xeex avance yi. léegi nga jël lépp waaye na force da ngay fay. kon ay montre rek. waaw lépp ay kër ak lépp can ay téléphone ak yëpp mën na nekk can lépp lu araamul rek. waaw mën nga ko may ndaw jox ndaw si mu kii la. dégg nga kon nañ dem parce que dama bëgg. ñu àgg ci baatu mu ni wa shaahiday adlin. waaw mais can gi dañ cee war a taxaw de. can gi nañ dem parce que dafa wax ci kanam ne wa aqalu sadaq. kon baax na moo tax ma bëgg ñu. wa shaahiday adlin lii sartu kamal la mooy li ma doon wax. mën nañoo maye ba pare. te seede du am. waaw ñaari seede yi tamit. waaw mën nañoo bañ a ñëw ci bisu maye. bi. man ngaa ñëw ma la suñ ñu taa sa doom ji laa bëgg nga may ma dan ma may naa ko sëy bi am na. ci saa sa noonu maa ngi yow ñu fasu. waaw sëy bi am na fasu na. amul tax mu fasu. yaay wali bi. maxal bi am na maxal bi mooy. man mii ñaan ak soxna si ma maxal baa fi. waaw te jokkalante am na suñ diggante. can gi buñ paree ñu tudd ko. ñu tudd wax can gi ñu tudd can gi. suñ baree nag. ñu dem wëri nga dajeeg Omar sama doom ji may naa ko Imaam Jaare. moo duggee sama doom ji may naa ko Imaam Jaare. siiw na. jeex na. kon moo tax mu teet ni fa in lam yushida. ndem séede wuñ ko ñoom ñaari kilifa yi. fil aqdi ca pas-pas ba. falaa yëpp ni du mën a xaraf mooy du def rapport moom góor gi bi ak ndaw si xataa yushida. ba ba ñu séede wu. moo tax sart kamal la. mooy tax nga mën a séq ak ndaw si fii séede wuñ ko du ngeen mën a séq. maye nañ ko tey. ci timis. Miftah moo am doomam bu jigéen. imaam bëgg na ko. daje nañ waxtaan may nañ ko. waaye nag amagul ku ko séede. amagul ko seede. imaam njëkk yaakam di jël ko ci guddi gi. kon foofu imaam amagul droit fanaan jël. amagul droit fanaan day xaar bañ foog ñu ut ay seede. faaw ñu ut ay seede. foog ñu ut ay seede. seede yi amul lim de. waaw ñaar. buñ ko seede rek doy na. waaw su amul ñaar ñu maanu na mbooloo ma bëri. xanaa kon mooy aaday Sénégal. moo tax ñu mat fanweer jëm ñeen fukk. ndeysaan Sénégal nit ñu baax lañ. moo tax Sénégal li ñu def dafa baax. nit ñu baax lañ ci jumaa ji mu fees dell wala mbaar mi fees dell wala ñàkk ji fees dell. ku maanu du fa ñàkk. waaw comme mënu faa ñàkk. moo tax ñu ne bu ñu amul ñaar ñu maanu. na bari na mbooloo ma bëri. na mat fanweer jëm kaw. ndeysaan temps bi lay bañ mu jeex. nañ dem nag léegi nag. nañ ñëw ci daj dëpp gi nag. li nga xam ne mooy coowal réew mi can. wa aqalu sadaqin gën jaa néewi can rubu dinaar yi nee na mooy rubu dinaar. waaw gën gaa néewi can. moo tax lislaam lu doy waar la nag foofu dañ cee war a taxaw. imaam yaa ngi noonu masala maa ngi noonu. kay ñëwal. maa lislaam lu garaaw la mu tax xam nga. bismillah dalaa wax li gën a néew ci can. te wax la li gën a bari. waaw lan moo tax mu wax na lu wax nga dëgg de. wa aqalu sadaqin la wax de gën jaa néew. gën gaa néew. maanaam dalaa wax li nga xam moom mënul ñàkk mooy lu minimum bi nga xam doo ko wàcc boo ko wàccee can nga baaxul. waaye léegi bu la neexee nga cane milliard mooy xoolal libéral ni mu la libéré. maanaam pour jox jigéen ak xam rek. mun la lii moom doo ko wàcc yow. rubu dinaar waaw mooy rubu dinaar doo ko wàcc munoo ko wàcc mooy xalu sadaq c'est le minimum boo xam doo ko wàcc yow. mënul ñàkk. waaw mënul ñàkk force la.
lu mu néew day mat rubu dinaar. lu ko kawe nag amul yëpp waaye nag lu ko kawe xamu ko. wa aatu nisaa sadaqaatuhunna nihlatan wa aatu ihdaahunna qintaaran ñëw na. ci léegi nag rubu dinaar. waaw rubu dinaar mooy lan. kaa ñu ñëw nañ ci rubu dinaar. moo tax nag lii nag moo jëriñ lijjanti ci réew mi. waaw rubu dinaar mooy lan. voilà rubu dinaar. bi ngay natt ci or. ci or. mooy gramme un gramme huit. 1 gramme 8. waaw. ci or. waaw ci or. 1 gramme. ak gramme bi soo ko xaajee 8 fois benn bi. loolu mooy 1 gramme 8. loolu mooy 1 gramme 8. ci or ci or. loolu mooy tollu rubu dinaar. kon loolu boo ko yëkkatee jox ko jigéen can nga ko. can nga ko mooy li gën a néew ci can mënoo koo wàcc. léegi day xam ci or lañ koy xayma. dañuy dem nag ñu laaj suñu xaritu visitier ni leen lu gramme or fu mu toll. moo tax can du taxaw benn place foofu laa wax ne réew mi foofu la am. day varié can day varié ndax or day yéeg di wàcc. waaye am na jàkk yoo xam ne dañu fixé can. déedéet waaw mais buñ koy fixé daa war a fekk ñu natt ko loo xam du yées rubu dinaar. du yées wala boog buñ demee ba ci kanam. ñu laajaat ñu yéegalaat. mais waru koo yées. kon jàkk ji waruñu fixé benn place. déedéet daal di ñëw naa fii jàkk ji 10 000 lañu laaj da nga ñëw ñu ne jàkk 10 000 lañu laaj. 15 000 moo fiy can wala 15 000 moo fiy can ku leen ko wax. l'islam wax leen ko de ñoo ko wax seen bopp. ñoo ko waxal seen bopp. ku leen ko wax l'islam rubu dinaar la leen wax de. rubu dinaar. gramme or moom lu mu néew day ja 30 000 dem 35 000. gramme bi de. gramme bi waaw. man nag lañ xëy ñu laaj suñu mbokku visitier yi. bu la neexee nga dem ni maam Cheikh Tall. waaw gramme or fu mu toll. mu wax la ko. 1 gramme bi ñaata lay jar. wala nga jaar ci Mor Gueye ne ko gramme bi ñaata lay jar. wala nga xool Chérif. wala gramme bi ñaata lay jar. mu wax la. mu wax la ko. waaw nga xam ne fi mu toll lu mu néew moom jàppal ni 45 000. mooy det mat na ko moom fi mu toll. góor waay imam. mat na ko góor. lu mu néew nga jàpp ni 45 000 mat na ko. mat na can. waaye ñu fii de ñun de suñ 10 000 la ñuy cane ci jàkk. wala ñu ay 15 000 ak 30. waaw déedéet dafa ndaw lool. dafa ndaw. am na jàkk yoo xam ne sax 10 000 francs dañ koy. 10 000 waaw moom laa moom ngay dama koo gis ñun fii suñ can gi 10 000 la. ndeysaan. waaw rubu dinaar kon rubu dinaar noonu lañ koy nattee. noonu lañ koy nattee ci or. can gi dafay can daal kon du taxaw benn place. taxaw benn place maam lu néew loolu mu wax ni mënul ñàkk sax taxawul benn place. maam solo nu or bi toll rek. ci lañ koy natt. lu njëgu 1 gramme 8 di jar rek. loolu mooy can gi mënta ñàkk. gi mënta ñàkk waaw léegi nag bu la neexee nga de joxe milliard can. waaye léegi ki yëkkati kër joxe. moom it can la. can la wala nee nga can ci kër. léegi nga jël oto can. léegi nga jël iPhone 16. jox ko 1 million et quelque ne ko mooy sa can. mais imam foofu nag danaa fi dugal tuuti benn problème mooy léegi ndaw si boo ko canee kër. boo ko canee kër. waaw. yàlla tere ñu dem sëy bi am problème. ñu tàqale leen. waaw. léegi ndax ndaw si mooy moom kër gi wala boog maanaam ndaw si kemtalaay rubu dinaar bi rek la cay moom wala kër gi lépp lay moom. nga yow yaa jël kër gi canee ko. canee ko waaw canee ko ndaw si. waaw. sëy bi am problème ngeen tas. waaw. foofu lislaam lu muy xool. bi sëy bi di tas fan ngeen toll. fan lañ toll. waaw ndax fekk na ngeen jaxasoo ba pare. léegi bu fekkee jaxasoo guñ nag. bu fekkee ngeen jaxasoo ba pare moom kër gi canam la. moom lépp. moom lépp doon lu jox tus. imaam li nga wax nii. waaw wow na de. këram la moom këram. moom këram. waaw bu fekkee jaxasoo ngeen. léegi bu fekkee nag rapport jotul am. jotul a am. nga jox ko xaaj bi ñu xayma kër gi. ñu xayma kër gi nekk kër gi 10 millions la. 10 millions la jar moom 5 millions. 5 millions yi. waaw. loolu leer na naa ñu moom. léegi desaat na beneen tamit de. waaw loolu alxuraan la de alxuraan la. fa lahunna nisfu maa farattum. mooy su ngeen. waxee jigéen can. te jotoo leen koo laal. far ngeen tàqale ko fa lahunna. nisfu maa min qabli an tamassuhunna. fa lahunna. nisfu maa farattum bihinna. bu fekkee rapport jotagul am. lañ leen tudd loon genn wàll lañ leen di jox. waaye imaam loolu leer na naa ñu waay. léegi nag léeg-léeg xam nga léegi dafay am loolu ñuy wax maanaam jigéen doyal ci sëy bi rek ñëw ni man doyal naa. waaw. ñëw ni doyal naa ci sëy bi. waaw loolu ñu ngi ci buntu bi waaye eggaguñ fa nag. ci buntu bi la ci téere bi la nekk. dina mi ngi ci buntu bi egguñ fa loolu mooy xoloo. aywa ñu dem eggaguñ fa. léegi xam nga loolu leer na can leer na. kon ni ngeen ko déggee mooy can. saxul benn place. can loo xam ne dafay varier la selon rek ci or bi wala ci xaalis bi. fu mu toll parce que day yéeg di wàcc. waaw beneen li gën a néew la lislaam. imaam nee na li. gën a néew la lislaam waaye li gën a bëri amul fu mu yem. amul fu mu yem. amul fu mu yem. waaye nag yem ci fenn fi dana ci baax loolu. ndaxte day dugal ay kii rek.
mu ni nag walil abdi ñeel na bàyyi in ka xub natihi sëyloo doomam bu jigéen al bikri bay xéeg bi xayri isniha ci lul ndigal a ndaw sa wa in balaxa doonte gént na doonte majeur na daal maanaam bàyyi sañ naa maye doomam bu jigéen waaw boo xam ni vierge na waaw mooy bikr mooy ko vierge doonte diisoo wu ci ak sax xale bi waaw loolu noo koy déggee waaw sañ naa maye nag jot du ko tëg mën na koo forcer maanaam sañul dem fee gis góor rek forcer ko may ko l'islam diglewul ñu forcer kenn sañ na ko baay bi dañ ñu ko yow sa doom ji kat nga xam ni duggagul ci néegub sëy vierge na mooy ak ndawam demagul ndaw gi nag dafa dem ci enrit wala dafa dem ci njaaloo ñoo ci yem maanaam dafa am lu ko gàllankoor mu dem wala mu njaaloo mu dem ñoo ci yem waaye li feeg mi ngi ndawam téyeeg moom daal demagul yow sañ nga koo tànnal jëkkër tànn rek la ci jublu daal waaye wax ñu la nga forcer ko sañ nga koo tànnal jëkkër li tax mooy am na koo xam ne yore baayam da koo maye woon mu ñëw ni yonam sama baay damaa may ko mu bëgguma ko yonent bi ne ko sant ñu la loolu lu tax nga koy forcer mu ne ko léegi nangu naa damaa bëggoon a mu xam ne rek kenn waruñu forcer nit ci sëy xale bi mujj nanguwaat moo tax ndaw moom doonte bikkër la nga diisoog moom moo gën boo boobaa dañ même su noppee sax noppeem googu ndigal la ci yow ndax keer sagee tax noppi gi nangu la ndeysaan da nga ne dama laa bëgg a may Moodu mu noppi wala mu reetaan nga xam ne nangu na wala mu reetaan wala mu sëgg wala mu sëgg ñaare yooyu bu ñu leen ko waxee dañuy reetaan sëgg waaye nag loolu imaam jamono ba muy am mooy bi xale di am kersa nga woo jigéen ni ko dama laa bëgg a may ba ñu woogul bët waaye léegi de imaam ay koo fi ni dama laa bëgg a may fukki bët lay xool ni la kan dina neex de ko may imaam Mifta mu neex nga daara boobu waaw dara borom dara yu rëy ko kurus wala imaam Ndiaye nga xam ne ñooñu dañoo màgg te juddooguñ la ilaha illallah may kon daal duñ ko déggee ni rek bàyyi moom sañ naa jaar ci mbedd bi rek ku mu gis rek may ko déedéet mais dañoo jàpp ni moom xelam ak xam-xamam ak vékéem ci àdduna may na ko mu mën koo tànnal ko gën ci moom ndeysaan moo tax kon daal ci kaw kii lañ ko teg rek waaye teguñu ko ci ak forcé daal waaw imaam dafa mel ne waxtu wi ñu ni jeex na de moo tax daf caa teg nag wa insha bu ko soobee saa war a mu diisoo ci ak moom waaw bu ko nee mooy mu diisoo ci ak moom waaw mënoon na koo may saa mu diisoo ak moom tamit waaw waaye bu ko nee mu diisoo ci ak moom waaye diisoo gi dafay li gën alors islam noonu la ñuy jàngal sa wér hum fil am waaw diisoo ak ñoom ci mbir yi waaw parce que sëy bëgg da ci am solo tamit waaw sëy bëgg da ci am solo de bëgg dafa mel ni sax mooy sëy kay mooy sëy de bëgg sëy moom xam naa ni moom bëgg am na ci solo lool xam nga fan yi am na rapport bu génn ñu ni femme divorcée yëpp 29% ci femme divorcée yi maanaam dañoo am jëkkër di njaalo léegi yow noo ko déggee lu ko waral da nga yaakaar ne ñeen may kuñ bëggul waaw moo ci ëpp ñu fekk la ka nga bëgg tàqali la moom may la keneen waaw gars yi dañuy takk gelu gars yi xam nga takk gelu gars yi nag dañ ko war a ba boo takkee gelu gars yi yaa gars yi maanaam buñ demee ba photo yeeg heure ménage geeg yooyu jeex day am leneen lu yeewu waaw day am lu yeewu voilà yow yaa ngi wax lu garaaw wala ñu mere la waaw xam nga nit bu la meree rek ki bëgg lay xalaat waaw day dégg naa la non man sama ex rek laa mën a waxtaanal su ma meree moom may defal moom laay laaj ay conseil moom xoolal su ma amee problème sama jëkkër sax moom moo may wax lu may def te mi ngi ci biir sëy bi sama ex bi waaw moo tax ex yi dañoo am doole ci biir sëy ex yi man loolu jaaxal na ma ñoom dañoo am doole ci sëy bëggeel gaa tax bëggeel ga tax ex yi am doole ci biir sëy bëggeel gaa tax du dara de bëggeel gaa tax ak maanaam yoo xam da nga daan di tëdd bu guddi jur rek si jëkkër jël message sa ex pour féexal sa xol te ki nga tëddal mënu la ko may wala naan non bu may taxasoo sama borom kër sax sama ex bi laay sama xel ci moom lay dem pour ma am bànneex il faut sama xel dem ci ex bi loolu bëggeel la kon nañ may jigéen ñiñ bëgg waay waaw nañ may ñun bëgg mais tamit imaam am na ñoo xam tamit ak caay-caay dong la waaw non am na ñoo xam xamuñu liy bëgg moom waaw bëgg parce que am na ñoo xam ne ñoom dañuy fan rek waaw ñoom dañuy fan xamuñu liy bëgg moo tax ñooñu ca biir day amaat complication ci biir sëy ba waaw ndax ñoom dañuy jéggi di dem rek wa amma xayrul abbi ndaal ku dul bàyyi nag fil bikri ci jànq wasiyun moo xam ku ñu dénk la aw xayruhu wala ku dul ku ñu dénk kooku daal falaa yuzawijuha du sëyloo ndaw sa xaata tabluga ba mbete mu géntee wa tazanate diisoo naag moom wa isnuha nangoom nag sumaatuha mooy noppeem waaw mooy li ma la maanaam bu dee bàyyi lu jiitu moo kooku di nekk majeur sax nga xam ni xale la moom mën na koo maye tànnal ko jëkkër may ko xale bi majeuragul bàyyi maye ko bàyyi moo man loolu majeuragul bu neexee bàyyi mu diisoo ak moom waaye ki bàyyi ni mayel ma nga xam moom wasiyu la
wala keneen koo xam dañ ñu ko mayal nga xam kilifa la ci ndaw si rek ak yooyu kooku mënu koo may te maseuru bu maseuré bu koy maye day diisoo ak moom diisoo ak moom googu nag moom la noppeem nga ndaw sa di noppi nangu la waaw diw laa la bëgg may rek mu daal di sëgg dambuloos ndeysaan dama ko daan gis de li may nekk gale daan ak gis wala mu wàccee musóor gi ndeysaan sëgg di cappi bant wala mu jël téléphone tëgg nga xam ne nangu na loolu signe la buy wane nangu na tabarkalla waay tabarkalla loolu imaam nee naa la amatul loolu ci jamono bu njëkk la moom wala daanaka mën nañoo taxaw foofu waaw baax na foofu de mën nañoo yem foofu parce que mën nañoo taxaw foofu yaatal la rek waaw lu mu gën a yaatal mais comme la ma doon wax fële ci rukn yi ñu dellu si waat ci waliyu bi inshallah mooy li nga xam mënta ñàkk pour passe yooyu bëgg naa nga defal leen ko tarki waliyu bi mooy kilifa gi mënul ñàkk pour passe day nekk góor day am xel nga dégg ci ni ku dul julit du maye sëy ku amul xel wala mu nekk xale du maye sëy ku nekkul góor moom moomul bay maye namu dañ ko moom moomaale la moom jigéen waaw jigéen du maye sëy mooy day nekk góor kon jigéen du maye sëy man jigéen nag mën naa ñaan sëy mën naa ñaan mais mënta maye sëy boobu du mën a ñàkk pour persévérer beneen mooy li ñu tuddee ak siira tëggin bi mooy ijaab ak xabul may naa la sama doom ji ma ne nangu naa xam nga gis nga Sénégal sax ñun contraire bi la ñuy def gaa yaa ngi may ay sëy yu bari de non sax même Sénégal contraire bi la ñuy def maanaam kii may doon maye te li lislaam li mu santaane mooy kii may moo war a maye da moo la wax may naa la nga ne nangu naa ñu ne nañ naan kii ñaan na ñaan waaw kii maye ñun loolu ngay dégg ci jàkka ji loolu ngay dégg ci jàkka ji kii ñaan na ñaan waaw kii maye pourtant li may naa la nangu naa mooy ijaab ak xabul moo war a jiitu mais imam nañ koy leeral imam tamit est-ce que sëy tamit jàkka ji waaw day nekk fa di santanteeg gërëm waaw mais xam nga imam dafañ ko war a jox temps mu leeral leen mais dañ koy nekk di santanteeg di wax fi jaar ak diw teew na fi nangam déedéet pourtant li jaadu mooy may naa la sama doom ji waaw sama doom ji may naa la ko mu ne nangu naa moo tax ñun la kenn du ci kaf su ma nee woon sa doom ji laa nga ne ma may naa la ko sëy bi taxaw na ne nangu naa moo tax kenn du ci kaf dëgg la kenn du ci kaf dëgg la kafam kaf dëgg la al jiddu fii jiddu wa xasdu fii jiddu waaw imam li neex na waay imam mooy siira bi xaw ma nuñ ko waxee maxal bi nag maxal mooy ku góor ki ak ku jigéen loolu point bu am dañuy am dafay nekk dañuy am maam dañuy mën a sëy mais ñoom am nañ ay sartu yu daje ci ñoom waaw mooy maxal bi dañuy mën a sëy waaw du la araam ci wàllu askan du la araam ci nàmpaale du la araam ci ngorom la est-ce que sa yaayam ba ca maam Awa bu ca kenn daganuñ la loolu dina ñëw loolu moom dina ñëw ñu xool ko waaw inshallah yooyu yëpp da cee am solo góor gi tamit bu mu góor gi bu am ñeenti soxna bu mu am ñeenti soxna bu mu feebar boo xam kenn mënut a sëy ak moom nangam inshallah waaw bu mu nekkoog daa tukki xamuñu fu mu nekk bëgg mu ñëw rek ñu ne kaa ñu may ko xale bi ndax mu ñibbisi te xamuñu ci dara xamuñu ci moom dara warul nekk naa loolu day am de yooyu yëpp a ngi ci réew dañ ko may diw ndax mu ñibbisi fekk dam ñoo xam lënt nañ xamuñu fu mu nekk xamuñu lu mu dee ñibbisi ñun buñ ko takkalee jabar mu ñëw kenn du ci may soxna lem neex na waaye du dund du jiwu du jiwu nan ko dagg foofu ba ëllëg insha allah kon nag nii rek lay demee imam yan bis ak yan bis lañ ko gaa yi di xaar waaw man koor gi moom ma ne xaar 30 jours yi ginnaaw 30 jours yi nag ñu ngi koy xaar sax alxamis ak altine insha allah kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp ci TikTok bu imam Cheikh Ndiaye ak yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp ci YouTube bi Dakar exclusif nii lay demee durant weeru koor gi yëpp di ngeen ko am ñu jël ci ay bindu yu yem rek toj ko waxtaanee ko ndaxte lii la réew mi laaj maanaam dafa war li ñuy def ñu xam ko ay léeg-léeg nga dem ci jàkka fekk fa sëy boo nga xam ni tey ba day salfaa ñëw lool yooyu yëpp nag bu soobee yàlla danañ ko waxtaanee xattaa sax nit bu génnee àdduna ba ca armeel bëgg naa imam ñu waxtaan ci ndax léeg-léeg nga dem ci armeel fekk fa coow lu jeex nii la ak nee la ñàkk a xam rek kon daal fii kal leen ko fi di ngeen xam lépp insha allah fii lay nekk ci Dakar exclusive ngeen abonné imam jërëjëf nuyooyu waaw sant ak gërëm rek ñëpp ñi ñuy suivre di leen sant di leen gërëm di leen wax ne lii mooy yaatal xam-xam nag mooy tëju ñu kenn suñu bunt waaw bu ñu waxee masala boo d'accord nga ñëw ñu yaatal ci rek yow ku ñëw nii nga invité ko nii waaw ñu yaatal ci kon ayo ku bëgg rek na nga ñu contacter numéro baa ngi noonu di daw ci suuf numéro Omaroum Serigne Saliou mi nga xam ne moo yor chaîne bi ku ci bëgg ñëw rek mën ngaa bokk si ñu yaatal insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon nag in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiq illa billah bu subaak jàmm ci heure boobu lay nekkaat insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh